ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ ciy dugal. mbokk yi bàyyi xel seen bii di Gueweul Noble TV Gueweul Noble TV da leen indil émission bu bees bu tudd royukaay saa su nekk ñu indi ndaw loo xam ni saytu nan liggéeyam bu am solo ba mu liggéey ci réew mi waaye kii ñu indi tey mooy Modou Gueye ñëpp xam nañ taxawaayam bu am solo bi mu taxaw ci wàllu social taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci wàllu ndimbal di jënd ay ambulance di ko dimbali ci wàllu hôpital yi loolu waral tey ñu indi jëmm ji taxaw muy Modou Gueye ñëpp xam taxawaayam bu am solo ci émission bu bees bi ñu tudd royukaay nee naa Gueweul Noble TV saa su nekk day indi émission yu bees di feeñal jàmbaar yi waaye tey ki ni indil nag mooy Modou Gueye ñu ànd ci kaddu seere ak Serigne Abdoulaye Diouf Lambaye ci seere yu am solo yi xam ni seere na ko ci Modou Gueye mii di jàmbaar loo joxan yi ñëpp xam nañ jàmbaar ji mu doon kon ñu ànd ak yéen ak sëriñ bi ci kàddu yu am solo yi xam tey indi na ko jëmm ji nag day roy waay loola waral mu indil leen ko ci seen bi di Gueweul wa rahmatullahi taala wa barakatu tontu nag muy wax bu gàtt muy nit boo koy laaj te laaj ko lu mu xam mën na ci wax lu mu xam man ku ma laaj lu ma xamut du ma ci wax dara te li may laaj xam naa ci dara jamono nag fi ñu toll dafa wasaaroo ci kilifa yi ngi déglu te politique moo ko yëngal man duma politique ba àdduna tukki ndax dafa am loo xam ne bu la ko yàlla defale ak Sëñ Tuubaa boo ko xamee jàpp ko boo ko xamul nag bàyyi ko moo gën jàpp ko te man lal bi ma toog ci kaw ngeen toog ci suuf gënuma leen ci ay deret Sëñ Tuubaa laa leen gëne alquran li mu wax inna akramakum indallahi atqaakum kii gën ci yéen mooy ki ragal yàlla du ko wax Sëñ Tuubaa def liggéeyal yàlla ak yonte boo ko sonnelee bu ne tëf lorom ba foo dem yaay gën say nawle boo toogee ci kaw ñu toog ci kaw boo toogee ci kaw ñu toog ci suuf boo yónnee ñu dem boo laaj ñu joxe boo laaj ñu joxe boo liggéey ñu liggéeyloo ku génn ci mbedd bi sax dégg ñu wax sa kilifa lu neexut nga futti ko xeex te du ko yëg ma yaakaar ne dara jooje jënd ko ëpp ci àdduna amul ca politique àdduna bi képp yem jëmul alaaxir dama wax sama taalibe ne ku leen neex ngeen far ak moom waaye njëriñ daal bu ca nekkee man ko kenn mooy di sont njëriñ amut jëru ko man nag duma politique tey duma politique ëllëg li ma sëñ Aliou Diouf Lambaye defal sëñ Thiel defal ma ko sëñ Soy bu defal ma ko solo na ma ak yooyu Modou Gueye xele la ñim bokk ku baax la géer gu baax la ceewaan ku ne dégg na seen diggante ak sëñ Massamba Diop borom Sam te sëñ Massamba Diop borom Sam li ko sëñ Tuubaa defal ak li mu ko waxal bariwut lu mu ko waxal nit dafa mel ni ku ca bokk sax te sant Gueye am nga barke nga tàmbalee ci Côte d'Ivoire ka fa nekkoon moo doon représentant sëñ Thierno Anama dem Gabon Abdoulaye Gueye ñoom ñu fa nekkoon ak Alaaji Gueye ñëpp am nañ wërsëg am nañ barke te ngërëmul sëñ Massamba Diop moo tax dañuy wax nag ku la boole ku la dimbali mooy dimbali ku la boole ku la lor moo lor Modou Gueye sa benn taalibe moom boole moom mooy Ngumbaan Jon doon jëwriñ ci kër sëñ Thierno bu ñëpp gërëm kere ba mu ma gisee def na ma baay def ma maam def ma nijaay sama loxo bii lim ci teg waat naa jëmmi sëñ Soy Mbàkke moo ko wàcce woon ne ko yaa ko jox mu ne ma jox ma ko fu mu toll loolu lu ma ko wax ci àdduna loolu mu taxaw ca def ko te sëñ Tuubaa te ka tax mu di ko def may ginnaaw yàlla ba mu gisee ñii politique dama ko ne ndax moo lay diggalee da nga nangu mu ne waaw ma ne ko réew mi de bari na coow ñi ngi xëccoo de waaye nguuru yàllaa koy joxe tu'til mulk man tasaa maay jox nguur ku ma soob jële ko ci ku ma soob
teral ci ku ma soob torte it mën a ci am toxoy su boobu mu wax mooy tànga ti suli bu mu wax mooy torte dama laa bëgg dimbali nag fekkee déggal nga ma foo mën a jàpp bàyyi ko te dem ci Macky Sall aw ma batin aw ma saayir waaye xam naa ne deuxième mandat bi dana ko gagné waxuma ko ci batin waxuma ko saayir dama def ne président boo xam ne nekk na fi ba mandat mu njëkk jeex pour nga sot ko daaneel ko yombut te ma rafetoon njort ne Ila Touba bi Abdoulaye Wade moo ko tàmbaloon yéeneem ci boppam bëgg na ko àggale ba mu demee ba ki loxoot mati ba mu àggale ko laa ne Sëñ Touba di ko seetaan yoon wu njëkk wi ñu daane ko loolu rek waaye du bàttin say ku ma gis wax naa la ko ma ne ko nag comme sama xarit nga teel a dem léegi dem ne ko ànd ma ak yow am na doole te boor moo ko jirim a yem jirim bu fàttali ko rek dana soxor boor it la mu wut boo ci ànd ak moom boo ëllëgee la nga am dana la ko xañ demal ànd ak moom mu dem ne ma ànd ak moom bi gis naa mu juban ak moom loolu man fi la féete nit man du ma wax lu dëgg bu ma doon faral ci àdduna Pape Diop moo ma njëkk a jox oto bés caq boo xam ne fanweeri million lay jar te booba xaw ma ko moom boo dikk mu ne ma ndax yaa ngi oto ma ne ko dañ koy defar mu ne ma toogal ngi dem perkinu sëñ boobu andil la ko fayal toog yi daw andil ma ko te xaw ma ko ma ne ko dama sant ngi sëñ Abdou Khadir ab taalibeem nga te am nga foo tagg ci kër ga am nga fa ngërëm ba ma demee booto ba yàqu lañ koy defaree bari lool ba ma demee kër sëñ boobu ñu ne ma ñetti million nga ci fay man leen man de ñetti million duma ko fay ci oto ndax ma ko am sax génne ko oto waaw ñuy wax ba doom jooju ku baax la Mariam Taha ne ma seen nga oto yi gaar yëpp oto yi Mbàkke la te loolu ci fay ma ne ko man nekkuma foofu dama ne mënuma ko awma ko li ma ci bëgg jaay leen oto bi bu fekkee des na ngeen jox ma des bi te nga jël li ngeen ci am mu ne bàyyi nañ li oto ba ku baax nga noonu ba oto ba xawee màggat Cheikh Amar moom xam naa li mu seq ko nag sëñ Cerno waaye mos sa dikk ci kër ga di ko jariñ ba ma dem di ko nuyu bu ñu ma nuyu ko ma ne ko du ma ko nuyu wërsëg rek a tax duma fa dem man la ma sëñ boxoon borom ndombay tànk kii ko takk ci àdduna bul dox ab jéego jëm fa di wuti dara yow boo ko dee tooñ maa toog bi ak Cheikh woo ma dem place am bureau mu teg ma foo xam ne fii sukk ma toog ci kaw mu boole maag ñi ma àndal ne ma dem percule daw di seen seetal oto bu la fa neex nga tànn ko ma dem tànn ko mu boole ci 10 millions kon man sukkandiku ko Sëñ Tuubaa doyloo ma Sëñ Tuubaa kenn mënu ma campagne dem ma tey dem ma ëllëg Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar ak ku fu ma si dikk loolu laa ko wax maa ngi dégg sax sama diggante ak Idrissa Seck mi ko wax waaye dafa dikk fii seet si ma maanaam fii may fi la toogoon ma ne ko Idrissa yow dégg naa jàng waaw ma ne kon de yee ngi sa alxuraan ko jàng yee sa bopp lu ma la man di wax nag moo di dégg naa Sëñ Tuubaa da nga cee jébbalu mu ne waaw ma ne ko dégg la mu ne waaw ma ne ko Sëñ Tuubaa di du ko ñuy làqoo bu fekkee da ngaa bëgg ci àdduna foo nekkoon dem nga fa defe ne mënu ko ba nga dikk Sëñ Tuubaa mii yaakaar ne boo ci làqoo am ko te dëgg ci yow barke borom taa doo ko am nday dëgg ci yow nga di taalibe te nga bàyyi sa coow lii te jàpp sa njàmbur te xam ne mbërum Sëñ Tuubaa nga loolu rek laa ko wax àdduna bi yëpp naa ab sëñ laay ko ñaanal man dëgg laa ko wax man dëgg laay wax nit ay fen mokk ci àdduna kon foofu fi laa toll Modou Gueye nag ab yaram ak i tegginam ak taabam nee naa ko tey biig bu fekkoon ne sa loxo li nga ki nekk da nga koo téye doo gudd fan bi la yàlla bindee ku la gis bëgg la ñaawoo nga boole ci wërsëg di gone sa loxo bi yaa ngi koy tell guddi bëccëg loolu nag moo la fi yàggal waaye fekkoon téye nga ko di nga amul lago wala doo fi yàgg loolu laa ko wax man foofu laa nekk ku la loolu waaye ma wax ne Abdoulaye Diouf man ki ma yar ku mu yar doo mën a fen doo mën a wor doo mën a jëw muy Sëñ Suhaybu waaw te kenn ku ne xam naa ne ngërëm moom 47 la ma dalal baax